بركة الذي الوجود والخدم. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum waaye du maa leen di ziar TMS la TMS maa ngi ziar ñëpp te damaa ñëw bokk ak yéen bi encore kon nañ koy defee saa su nekk rek bokk ak yéen wifi bi nga xam ne da nga ko connecté wu ci sa ordinateur nga dem fàtte sa mot de passe na nga def ba gis ko ci biir ordinateur bi xanaa code wifi bi nga gis ko ci ordinateur bi nan lañ ko ciy gisee noonu lañ koy wane incha allah su fekkee da nga am sa machine nga connecté wu ci wifi bi ba pare nga fàtte code bi après nga bëgg machine bi wan la code wifi bi nan lañ koy affiché yéen ñi nga xam ne nag da ngeen am wifi ngeen bañ keneen jël ko ci yéen boo jëlee ci yéen tamit bu ngeen ñu contacter ba bu ñu deflante di ngeen mën leen wax nan ngeen def ba kenn du mën a connecté seen wifi fekk neexu leen loolu tamit am na incha allah mais teewul bi dañuy ñëw wane tey bu fekkee dafa am connecté wu ci sa ordinateur nan ngay def ba gis bu fekkee da ngaa connecté ci wifi nan ngay def ba gis code wifi bi nekk ci sa machine waaw loolu ñëw ànd ko yéen incha allah loolu boo ko bëggee da ngeen di ñëw fii ci réseau bi fii wifi bi ci koñ bi ni seen droite ci koñ bi suuf yéen a koy gis ngeen def clic droite ngeen ñëw ouvrir paramètre bu ngeen ñëw ouvrir paramètre su fekkee Windows 10 ngeen yore lii mooy ñëw su dee Windows 7 nag moom directement rek fi ma soxla moom mooy ñëw bu li ñëwee da ngeen di dem fi mu bind modification fii modification les options d'adapteur nga laal ci ma def ko ci moom cliquer bu cliquer lii moo ñëw yéen lii ngeen di soxla lii fii ngeen war a ñëw pour ngeen xam seen code bi fii ngeen di ñëw fii ne mën ko jaare côté yu bari même bu la neexee nga jaare ko fii paramètre soo ñëwee paramètre nga cliquer fii soo ñëwee paramètre mën ngaa cliquer fii nga cliquer kii panneau de configuration bu defee panneau de configuration nga ñëw fii réseau et internet nga laal ci moom après boo laal internet nga ñëw fi nga ñëw centre réseau et partagé nga laal ci moom après mën ngaa ñëw tamit modification fii di modification de paramètre de la carte après nga laal ci moom modification paramètre de la carte nga laal ci moom dañu waate lii ba léegi ñun lii rek lañ soxla fii moo nekk carte réseau bi léegi ka nga ñëw carte réseau bi fii moo nekk bii nii carte réseau bi fii moo nekk bii dañuy def ci moom double cliquer voilà double cliquer mooy bouton fédé sa kii rek sa càmmoñ ñaari yoon nga bës ko ñaari yoon mooy double cliquer da lay indil lii indil la paramètre bi fii bii nii ma indil la propriétaire bi moom ngay laal soo ko laal daf lay indil lii encore daf lay indil fii léegi boo ñëwee ba fii nii fii nga fi mu def sécurité lii nii sécurité fii ci kaw nii nga laal ko léegi nga ñëw fii code bi moom moo nekk nii waaw xam nga def da ngay bañ a laal code bi nag mën ngaa defar connexion nga ñëwaat sécurité rek day indi code bi mooy comme ni annulé boo ñëwee propriétaire après nga ñëw sécurité gis nga code bi moo nekk da nga ñëw fii affiché directement rek affiché le casse te nangam nga ni code baa ngi nii code wifi yi nekk ci machine yëpp noonu lañ koy génne boobu lañ ñëwoon leen ko tey incha allah léegi yow mi nga xam ne da nga am sa wifi nag nga bañ kenn connecté wu ci nag boo ñu commentaire maa ngi connecté ñu incha allah nañ fexe ba kon ñu leen di jaajëfal jërë ngeen def ngeen en tout cas ngeen ko partage ngeen partage vidéo yi ngeen ko aimé en même temps ngeen partage ko loolu day tax rek ñun ñu gën a sawar ci liggéey bi incha allah jërë ngeen jëf. am ko baal Cheikh Ibra day nang baal